Ô 18 Safar, brille, éclaire le monde par ta lumière sublime. Purifie les âmes par ta clémence démesurée. Sauve-nous par ta miséricorde généreuse. Vivifie nos cœurs de tes khasaïd envoûtantes. Oui, 18 Safar. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wa imamil mursalin. Nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Waj'al kalami rashidan wa mursida wa fikrati nawwir wa xalbi arshida. Mbokk yi seetaan La Différence TV asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñoo ngi amaan mbégte dellu siwaat ak yéen ci seen YouTube bu am solo bi nga xamante ne ci la ñuy ànd ak yéen saa su nekk di indi ay jotaay yoo xamante ne jotaay xam-xam lañ ciy jublu waaye jotaay yu leen amal njariñ lañ ciy jublu. ñoo ngi ndokkeel bu baax ñi nga xam ne ñu ngi ñuy topp ñëpp di wéttalante ak ñun di ànd ak ñun ci jotaay bi ak jotaay yi nga xam ne moom la ñuy dugal ci plateforme bi yëpp di ko aimer di ko partager di ci ànd ak ñun saa su nekk. amaan nañ mbégte ñëwaat tey ci beneen jotaay ci suñu jotaayu entretien spécial yi ñu amal waaye tey jii nag moom dafa dëgmal li nga xamante ne mooy 18 safar 18 safar bu xewee dafa mel ne mooy xew-xew bu mag bi te mooy màggalu Tuuba tàmbali woon naa jotaay boo xamante ne dañ ko doon def jëm ca 18 safar ba indi woon ci benn jotaay waaye tey nag dañoo bëgg a feggoo ak suñu xarit koo xamante ne du gan ci biir La Différence TV waaye du gan ci bépp jotaay boo xam ne maa ngi koy amal ci média yi ndax du suñu yoon wu njëkk ñuy door a toog toppoon ngeen ko it ci alxadimiya jotaay bi am solo bi nga xamante ne door na ko ci biir La Différence TV waaye jamono ak ni muy bindoo ak kilifa ak boroomi yitte loo am ci moom ci ak jot rek da nga cey gaaw jël ca dara muy Serigne Fallou Fall Daarul Baraka Serigne Fallou Fall Daarul Baraka di borom xam-xam. waaye di koo xamante ne doomi soxna la jànge ci réew mi bi mu jàngee ci réew mi ba noppi jàngalee ci réew mi boole ci itam doon koo xamante ne kuy dundeew ñaqam la di daan dooleem ubbi cabine bu am solo bi nga xamante ne mooy cabine Daarul Baraka nekk fii ci Dakar di yëngutu ci wàllum paj ak ci wàllu ñaan ak lépp loo xamante ne lu amal njariñ askan wi la yëmut ci loolu mu nekk koo xamante ni itam CP la buy bàyyikoo fii ci Sénégal di dem Espagne Bilbao ñëpp xamee ko ci fàllu CP waaye man ma xamee ko ci Daarul Baraka ñenn ñi di ko wooyee xutbu bi mu bari ay tur lool ak aarif bi tubarkàlla kooku laa fas yéenee waxtaanal tey ci koo xamante ne sawar na ci waxtaanam lool muy Cheikh Ahmadul Khadim Serigne Touba Khadim Rasoul Serigne Fallou Daarul Baraka am naa mbégte lool ci toogaat ak yow. bismillah waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Oustaz Mbacke Sylla ñu ngi lay delloo nuyoo ak ziyaara. jërëjëf. di sant yàlla bu baax ci jàkkaarloo waat ak yow. alhamdulilah. di ñaan yàlla suñu borom mu julli ci yonentam bi Moustapha afdali xalqillah di ko ñaan mu doole ngërëm ak i tawfeex ci liggéeykatam bi xaadimu rasulillah subhaanahu mooy ki digle ñu màggal xurumatillah te di xéewal yu bare ki may ñi bëgg awliya allah di xaaray mbugal yu méttee ki tiis ñi leen noonoo aadaullah masha allah salaa wa sallama ala xayril wara rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri qadimihi xaalimi rasulillah ngi nuyu ñi nga xam ne ñu ngi teewlu La Différence TV yëpp di la sant ci dalal gi ñu dalal tey masha allah ci tawfiq am naa ci mbégte loolu man tam maa ngi la doon jéem a présenté te xam naa ne boo moytu desal naa loo may yokk ci li ma la présenté. ah man de taalibe la rek. ab taalibe rek ab donga rek ab taalibe rek donga Sëriñ Tuuba. dëkk Tuuba ay waajuram dëkk fa. nekk ci réew mi di liggéey ak ci réew mi. macha allah macha allah naka waa Daarul Baraka ak cabinet ba. Daarul Baraka ña nga fa di góorgóorlu. di jéem. di jéem ci yi nga xam ne yàlla defal nañ ci tawfiq. yi nga xamante ne bii itam accès gu ñu di nekk ci di ci jàng. dañuy jàng. li ñuy jàng ñu jël ko di ko joxe waat rek. dëgg la moom noonu la. loolu am na solo lool macha allah ñu ngi siyaare bu baax itam Serigne Sidi Mbacke foofu ci Mbour. macha allah ana Serigne bi. sëriñ bi mi ngi fi mi ngi ci jàmm bu baax mi ngi waajal bisub Sëriñ Tuubaa bi. xam nga moom dafa bokk ci jàmbaari Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne. dëgg la
màggal gi dafa bokk ci ñi ciy jëf-jëf yu rëy. moom màggal bu ñëpp jublusee daf koy waajal maddiyan waaye daf koy waajal ruuxiyan. da koy waajal ci di bind ci sëriñ bi di ko tagg. di ko bàkk. est-ce que di wax ci mbaaxu sëriñ bi ci bindee xasida. est-ce que waaw bi ma waxee sëñ ci fatu bi ma waxee sëñ Sidi noonu sax sëñ Sidi yi moom dafa bari tubaarkàlla ci yoon wi. doo ñu gën a xamale ak sëñ Sidi tuuti sëñ Sidi mi may wax. waaw sëñ Sidi mi ngay wax mooy sëñ Sidi Mbàkke suñu soppe ba léegi ci Daaru Salaam. wallaay ndeysaan kilifa gi nga xam ne moom la Cheikh Mbàkke Ndiaye xulaam waxoon na ko ne yaa saa ili an sayxinal muxtaari nu ngi ko ci waxee xot bul wujud xam na Cheikh Mbàkke Ndiaye way na ko xëy gu gudd xëy gu neex waaye sëñ Sidi Mbàkke Mbuur jëmm la joo xamante ne bi yàlla moo ko waajal mu bokk ci njabootu Sëriñ Tuubaa ndax Sëriñ Sam Mbàkke mi ko jur sëñ Mor Soxna mi taawu Maam Mor Jaaraay ko jur ndeysaan sëñ Mor Soxna moomu itam sëñ Saam itam yàlla dogal na taawu Maam Cheikh Anta yi way juróom bu jigéen kon moom way juróom bu góor dafa nekk diggante Maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam ak Maam Mor Jaara mi borom Saam mi bokk suñu ci fandeek waaye nag moom yàlla da ko defal jagleeg boppam ndax aw yoon ku ca nekk di dox ala kulli xaal da ngaa war a egg ca bu fekkee yoonu jëm ci dëkk da ngaa war a egg dëgg la yàlla daa dogal moom bi ko sama borom waajalee waajal ko mu am himma ju kawe yàlla boole ko ci borom itte yi kawe yi waaye yàlla boole ko ci ñi am audacité wu bi mu xamee ne yàlla du jeex ndax Sëriñ Tuubaa moo ne ñoon baabullaahi lam yàkku murtaja xam nga boo juddoo nekk sëtub Sëriñ Tuubaa gis Sëriñ Tuubaa fi mu jaar bi mu ñëwee fekk fi mu fekk réew mi fekk fi torox yi fi nekkoon yëpp mais gis nga ne bi mu toppee ki torox yi ba lim doon wut mu yëg ne mënatu ko amee ki torox yooyu dafa xàll rek daal di continuer dëgg la ndax dafa xam ne rek yàlla moom buntam du tëj loolu de am na solo waaw xam ne buntu man xaar albaaba rek wala jawalaj moo tax Sëriñ Tuubaa ne ñoon baabullaahi lam yàkku murtaja suñu Sidi tawfeex jóg la ko yàlla defal yàlla daa ko boole ci ñi nga xam ne dañoo xuus ba sa borom dotti leen ay leer yu baree bari faydu bu mag wàcc ci moom mu yàlla tawfeexal ko it mu gindi lu bari ci jaam ñi bi muy ñëw Mbuur wéetoon na lool ndax aw fas la fa indaale ak voiture ndeysaan luyee ab pantere dëkk ca waaye bisub tey tabax na fa jumaa joo xam ne jumaa ji 1 milliard dem na ci laa ilaaha illallaah te bokkut ak saawiya bee nga xam ne mooy jumaa ji nga xam ne boo duggee avion di wàcc ci réew mi moom ngay tiim jumaa ju rafet jooju ngay tiim ci jas jumaa ju rëy ji ñu romb ci jas foofu jumaa ji nekk noonu jas googu 2003 benn juge bu nekkoon Mbuur ku ñu koy wax Maguette Diop moo ko fa joxoon hadiya benn hectare suuf waaw fekk lu jiitu loolu moom daan na gis ne barab bi daan na ko wax léegi nga daan ñu daan ko gunge tàkkusaan muy doxantu muy wax ne tool yaa ngi boor bii ko joxoñ waaye foofu lañ ko may ne ab hectare mu gor ko 2003 mu nekk sanc bu bees tàq ñu gor ko defal ko fa jàkka njëkk jëfandikoo yi nekk yàlla dugal tey ab dëkk bu mag a mag la dëgg la boo xamante ni boo fa demee da ngay xam ne fii ay gone dëkkuñu fi ku fa ay atam bëri wurit ab tout tànk lañ koy tuddee dëgg la ndax da nga gis ne dëkk bi ñi ko tabax financièrement dëkk bu valeureux la ndax dëkk ba rëy na macha allah te dafa nekk tabarkàlla dëgg la ndax liggéey na fi jumaa joo xam ne wax dëgg yàlla bu Sëriñ Tuubaa jëli ci woon ci jamono moom du rus du ko présenté du ko rus a présenté ne ko man dem lii laa def ci li nga fi bàyyi woon waaw du ko rus a présenté ne ko lii laa def ci li nga fi bàyyi woon Sëriñ Sidi Mbàkke defe naa moom ubbee ko jotaay sa xat na ndax jëmmam rek doy na sa ko waxtaan yóbbu nga ma fa ñaari yoon dëgg la ba ca jumaa joojee ak it ba ca kër ga muy koo xam ne daa xam yàlla ba noppi di ko xamle loolu nag moom nit mën na koo wax waaye nit kuy gëstu ba agsi ci yow bu la gisee day am lu mën a seede ci moom ñun mën nañoo seede ci moom bu baax ci liñ jot a fekk ci moom mooy nit ku oyof ndax yoon woon njëkkee demee ca moom ci jumaa lañ ko gisee mooy waxtu julli ajjuma moo génn ñëw xut ba jiite dalal ñu berndeel ñu julli farata la berndeel gan farata la di sunna fecci kanamit ak yaatu ci xam-xam farata la ak joxe ay teraanga te yooyu yëpp jëflante nañ ko ak moom loolu sëñ Fall lu am solo la waaw loolu mooy makaarimal axlaaq yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu fii ñëw dafa waxoon innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq yàlla daf ma andi ngir ma mottali te di nga jikko Sëriñ Tuubaa itam xam nga Sëriñ Tuubaa moom dafa ñëwoon ngir yeesal si sunu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fi yonent bi andi woon dëgg la ku yeesal li yonent bi andi woon nag da nga yeesalaale jikko yi ndax yonent bi li fi andi woon du dem ca jàkka ji julleeg ñibbi rek waaye am jikko ju rafet mën a jàpp nit Sëriñ Sidi Mbàkke damaa jógee France ñibbi si Sénégal toog fi ab diir bu yàgg nekk ci ay mbir yu bari yoo xam ne jàppoon naa ne rek yoon na moo doon ko def dabaatal xaw a gëj ci moom ma jóge fii dem siyaare ji ko mu ne ma sëñ Fallou li ma la jàppe
du looy def tey wala siyaar ba may siyaar si tey wala gëj a dégg wala gëj a dégg li ma lay jàppee démb nga ko defoon te man bu ma jàppee ba noppi du ma bàyyi est-ce que waaw kon nag nit ku baax la ku am jikko yu rafet la ma koy wax laa koo xam ne danaan la ba ma la jàppee jàppoon naa la ba noppi te duutuma la bàyyi ma gis la ak ma ñàkk laa gis jàpp gi mi ngi fi te ñi ma fa yóbbu ñëpp dana leen jox cër jox leen itte joo xam ne man mi leen di yóbbu ngeen siyaare jo ko man danaa ki sagu ndax boo amee sag nit ku baax nit koo xam ne nit ko am personnalité la ñëpp ko soxla fu mu dem ñu teral ko soo ko yóbbu ki sa kilifa boo sañoon mu teral ko dëgg la teral nañu masha Allah boo ko yóbbu boo gën amee nit ko am maanaam yóbbu ko ci sa kilifa mu teg ko jox ko cër yëkkati hadiya di la jox ay parfum lu ne lu trang lu ne lay joxe waaw loolu jikko solo wallaahi Sëñ Sidi Mbàkke ki maanaa baax ci leen li baax di tekki baax di tekki bu sëriñ gi jëloon tegee na le nga xam dañoo jël sëriñ gi tegee na le santut Mbàkke santale ko Gajaga wala ñoo leen sant jikkoom ju rafet boole na ko ca mag ña est-ce que loolu am solo la danañ ci ñëwaat ci beneen jotaay incha allah boo xam ne incha allah moom lañ koy ubbee ndax bëgg naa ñu def jotaay ci xam yàlla googu ma ne da koy xamle maanaam maarifa ci boppam waaye itam ci jotaayu xamle ndax xamle jàmbaari ci réew mi mag ña dem nañ waaye fañ jaaroon am nañu fa jaar ñoo xam ne buñ dajee ak mag ñi duñu rus te sëriñ Sidi mii ci ñooñu la bokk yéen ñi may seetaan mboolem koo xam ne mi ngi génn réew mi buy wàcc rek ci aéroport dana gis jumaa ju rëy yoo xamante ni mi ngi koy tiim bu dee kuy jëm Mbuur it bu jëlee autoroute bi léeg-léeg mu seen ko ci càmmooñam foofu mooy Daaru Salaam jas jumaa jooji léeg-léeg nit romb ko naan diwoo fa dëkk diwoo ko fa def nang ma ko fa def Serigne Sidi mii ñuy waxtaane moo ko fa def waaw moo ko fa def te benn ONG participé wu ca mel na mbooloo participé wu ca loolu moom loxo boppam am mbayam ak ay taalibe masha Allah moom kay tubaarkàlla danañ ci ñëw ndax loolu waxtu seexoon naa ceeg moom waxtaan wu yaatu masha Allah sëñ Fallou dañoo jëm ci màggalu Touba fii ñu toll nii daanaka koy laaj sax doo ko laajati ndax yaa ngi waaj waaye ndax jekk nga koy wax ak noo nar a màggale ren la différence bi bu sañoon nit ñi danañ màggal ci xam-xam danañ màggal ci yëg-yëg ndax sëriñ bi itam wax dëgg yàlla ku fonkoon xam-xam la ku fonkoon yëg la te ñu baax ñi fi nekkoon xamle na leen kemtalaayal kàttanam waaye sëriñ bi moom ku ne mën naa wax damaa bëgg sëñ bi waaye moom ak bëggam genn képp la woon lenn képp la woon mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Cheikh Mouhamadul Fadal Cheikhuna Ahmadul Khadim nan la jàppe woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tabarkàlla sëriñ Mbàkke laaj nga laaj ba am solo te wax dëgg yàlla neex naa wax ci réew mi sëriñ Touba ni mu jàppe wi yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa am ay jëf yoo xam ne moo koy màndargaal ku ko làmb daj ko waaw yemul rek ci wax yi donte ay waxam la ñuy wax nii waaye mboolem li mu wax yëpp boo ko lambee da nga koy rek ndax da ngay tàmbale ci njaboot gi daa gànjore ci njaboot gi kenn ku ci nekk mu tudde la yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tàmbalee ko ci lim def ci diine at mi nga xam ne da koo xaaj ñaari xaaj juróom benn weer yi mu ne dama ciy tagg yonent yàlla Muhammad juróom benn weer yi damay ko julli ci moom waaye yemu ca de ma atisaa yi al irtisaa maanaa xosnu la iqtidaa maanaam roy gu rafet royin wu rafet loolu dafa am solo ci bayit bi waaw salaatu sitta bi ma dexe sitta taati batta ma atisaa yi al irtisaa maanaa xosnu la iqtidaa da doon tagg yonent bi di julli ci moom ba noppi di ko royin wu rafet est-ce que jamil ba noppi li jiitu loolu yëpp balaa may ñëw ci royin weeg yëpp dinaa ci ñëw waaye cofeel gi bëgg gi ko bëgg ndax bu bëgg amul dara du bëgg dara du am Sëriñ Tuubaa yàlla la gën a bëgg ci lépp comme ni mu ko bindee wax ko waaye yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla borom subhaanahu wa taala ci boppam qul in kuntum tuhibbuuna allaha fattabi'uuni yuhbibkumullah moo tax roy gi ak topp yonent bi mënut a ñàkk parce que loolu day firndeel bëgg gi mu bëgg yàlla waaw boo bëggee yàlla bëgg la da ngay topp yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam dëgg la waaw ku bëgg yàlla faaw nga topp yonent bi te Sëriñ Tuubaa ni mu toppee yonent bi ni mu ko bëggee cofeel gi mu am ci moom ba nga xam ne dafay wax ne siyaar gi barabam yaminu rabbiya mazarul mujtaba afdalu min mil'il biladi dhahaba nee na adduna bi yëpp buñ ko feesaloon ak urus jël ko jox ma ko nee na loolu la man dem siyaare barabu yonent bi fa mu tëdd moo ma ko gënal est-ce que cofeel waaw loolu ma cofeel jumlatu maali li ma am lépp ci alal jumlatu maali wa midaadi wal qalam hadiyatun lil Mustafa babi niam est-ce que waaw li ma am lépp ak samay bindukaay xam nga ne moom li ma amoon li ci ëpp ay xalima ki daa ndeysaan ma ci ëpp waaw lépp bindukaay yeeg daa yeeg lépp
nee na lépp jël naa ko def hadiya yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. tey waaw. danaan wax ne bëgg nu ko ci waxee bëgg man dafa jëloon kiyam njabootam. ak ay doomam. ak alalam. waaw. lépp hadiya la ko est-ce que dammi wa ahli. nafsi wa di non. waaw. nafsi wa diini suma ahli wal walat wa maskani laka. daane wadihatun abat. waaw laka yaa nabiyu manazili wa mawatini wa mawadii laka bil ali mutaawida. réew mi mu dëkkee sax ak kër yi mu am lépp da ko jëloon hadiya la ko yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam. xanaa xamoon ne ñun ñii di ay taalibeem sax ñun ñëpp si defal jox nañu hadiya yonent bi sallallahu alayhi wasallam. kon léppam ndokk da ko jox yonent bi. dami wa ahli wa awlaadi moom laa doon bëgg a wax sànq. sama deret dami wa ahli ak sama njaboot. wa awlaadi fidaau lahu abdan qadima lahu muskan bi sanada. est-ce que waaw kon bëgg gi mu bëggoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg la goo xamante ne bii bëgg la goo xam ne amul woon ab dayo ndax bëgg googu mu ko bëgg nag ni mu ko bëggee di ko wax daf ko boole di ko toppin woo xamante ne bii amee na ci topp gi loo xamante ne bii parce que ma xame mi xadimu rasul loolu koo jël egg ci turam. turu yonent bi sallallahu alayhi wasallam taqaloo. ba foo ko tuddee tuddal yonent bi. alayhi salaatu wasalaam. loolu maqaama mu kawe la. dëgg la daan na wax ne yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam saxaaba yi ñi nga xamante ne bii inna lasina shahidu fil mahraki. mujahidina kullaha bil mushriki. liya nawaalun kulluhum yaxbituni fiihi wa kullun saa'irun li watani. nee na ñi nga xam ne ñoo àndandoo yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam di xare. maanaam mooy saxaaba ya. ànd ak moom xare Badar. xare Uhud. ci barke bi yonent bi topp gi ma topp yonent bi. yàlla joxe na ma ci daraja joo xamante ne bii ñoom ñëpp mboolem ñu àndandoo yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ ma cee ñee. kullum yaxbituni fii te ñoom ñëpp it dañ may siyaar si. tamit innal kitaaba wa rasula samadi qad rafaa kulli bi xayri amadi loolu it noonu la ko waxee yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam mooy sunna si topp sunna ak alquran innal kitaaba wa rasula samadi alquran ak sunna nee na moo nu ma mel noo moo mën a def waaw sama lépp alquran ak sunna ko yëkkati amul benn keno amul keno gi li mu ci jublu mooy kenn du ci dara ku jàpp ne sëñ bi li sëñ bi doon dara nga ci. sëñ bi ngi lay wax ne la ku dul lu dul alxuraan ak sunna. du dara ci li ma doon. est-ce que innal kitaaba wa rasula samadi qad rafaa kulli bi xayri amadi. kon Sëriñ Tuubaa. macha allah noonu la meloon ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. am na solo ci wax dëgg yàlla loolu nga wax te loolu di cofeel gi. waaw xam nga bëgg daa mel ne. beneen mbir la. dafa mel ne bëgg gi mu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam joxoon nga ñu ci ñaar lu jëm ci. loo xam ne mooy tur nga xam ne koy tuddee sax njabootam. yëpp waaye ñëw ci mbind joxoñ ci yu baree bari ci li nga xam ne noonu la ci def waaye bëgg gi nga wax léegi ne daa war a ànd ak roy mu ne moom da koo bëgg di ko tagg di ko woy ci juróom ci at mi waaye ànd ci royin wu rafet loo ñu ñëwal ci royin wu rafet woowu. waaw royin wu rafet yi mooy xam nga yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam bi ko yàlla yónnee mu def Makka fukki at ak ñett jóge fa dem Madinatu Munawwara def fa fukki at mboolem lim ñu doon wax lépp te mu jóge ci yàlla da koo tënk ci ab téere mu jël téere boobu bàyyil ñu ko fi mu fiy jógee moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu fiy jógee dafa waxoon ne bàyyil naa leen ñaar yoo xam ne su ngeen ci jàppee du ngeen réer sama ginnaaw ñaar yooyu nag la Sëriñ Tuubaa def noo xam ne kenn mësu ko ne def muy alxuraan ak sunna alxuraan ak sunna dafa wax sax na moom dafa ñëw ngir yeesal si sunna si yonent yàlla Muhammad sallam alayhi salaatu wassalaam Sëriñ Tuubaa alxuraan bi nga xamante ni mboolem digal yépp yàlla digle ki la ko dëxëñ nga xamante ne bi mooy leetar bi mu ñu bind ni yàlla bëgg ñu mel ni mu ne xool leen téere bi wax naa leen ni ma bëgg ngeen mel ni mi ngi ci téere bi dana war dem jàngi téere pour xam ni yàlla bëgg ñu mel ni waaye ni yàlla bëggut ñu mel ni it mi ngi ci téere bi ñi nga xam ne meloon nañ ci lu jiitu na yàlla bëgg ñu mel ni la leen yàlla di fayee mi ngi ci téere bi ñi meloon safaan ba it la leen di xaar ëllëg mi ngi ci téere bi moo tax moom bi mu ñëwee téere bi rek la ne dan na def téere bi noo xam ne kenn mësu ko ne def xam nga sëriñ bi alxuraan moom mokkal na ko moom ci boppam
ñaari way juróom yëpp mokkal ko daan ko jàngale. mu amul njaboot gi yëpp mokkal ko. lu foofu bu fa yemoon képp loolu miracle la. ci digganteem ak alxuraan. nga ne sëriñ bi moom ci boppam. mokkal na alxuraan kenn wérantiwul ne mokkal na alxuraan. ñaari way juróom yëpp. ay jàngalekati alxuraan la ñu woon. maam ba ci maamam sax. soxna Asta Walo mi jur soxna Jaara. dëgg la moo mokkal sax jàngalekati alxuraan la woon. mu amul njaboot gi yëpp mokkal alxuraan. loolu bu doon foofu rek la yem. waaye dafaa yemut. sëriñ bi mu ñëw njaareem xam nga sëriñ Tuubaa bi nga xamante ne bi yàlla dogal na comme màggal gi ñu waaj ni mu jóge fi dem ci géej gi ñibbisi bi mu ñëwaatee ñu andi ko Daaru Marnaan mu jóge fi ñu yóbbu ko gànnaar. jóge gànnaar dem ci yéen ba ñëwaat Jurbel. bi muy ñëw Jurbel dañ koo wax ne ko dëkk bi am na ku fi nekk ku man alxuraan. waa dëkk bi dañ ko koo wax. ñun dëkk parce que xam nañu ak bëggam. ci jamono jooju ne ko waaye ku mën a bind it boole ci. sëñ bi mu toogee rek moom moom la njëkk a woolu. ki man alxuraan te mën koo bind. moom la njëkk a woolu. sëñ bi moom la njëkk a. nga xam ne noonu la fonke woon alxuraan. daan koy dalal daan na ko damaa dégg nga ne ko man alxuraan nga te mën koo bind. mu ne ko danañ ma koy wax. mu ne ko damaa bëgg nga taril ma. da ko njëkk a laaj ñoo tudd mu ne ko man maa ngi tudd Njaase Siise. si Njaase Siise mooy wuy jur suñu Mor Mbay Siise. mu ne ko damaa bëgg nga taril ma mu taril ko lu bari ci alxuraan mu ne ko ñi la wax ne mën nga alxuraan. wax nañu dëgg. mu ne ko demal nga bindal ma. sëñ Njaase Siise dem bindal ko ab kaamil indil ko sëñ bi ubbi kaamil bi xool ko ne ko ñi la wax ne mën nga koo bindit wax nañu dëgg. waaye wax la fi mu tegoon téere bi daan na ko koo ma sa bindalub kaamil lu mu lay jox. loo ci daan laaj. mu ne ko man ab kaamil ku ma ko mës a bindal di nga ma jox ñetti dërëmi ngurdu. sëñ Tuubaa ne ko kan moo la gën a jege ci fara yi ci sama maanaam njabootam waa këram. mu ne ko Masamba Diop Sam de jege na ma. sëñ Tuubaa wut aw kii karambat ca ne bind ca ne Masamba kaamil boobu téere boobu di ñëw ci yow bu ñëwee na ko teral. jox ko ne ko demal nga jox ko. sëñ Njaase jël kaamil bi kayit bi dem ci sëñ Masamba Diop Sam jox ko. sëñ Masamba Diop Sam laajaat ko laaj bi lan lañ la daan jox ci kaamilu alquran mu ne ko kaamil ku ma ko mës a bindal ñetti dërëmi ngurdu nga may jox sëñ Masamba Diop Sam daa dugg ci biir génne ñetti téeméeri dërëmi ngurdu jox ko ñetti téeméeri dërëmi ngurdu jox ko maanaam bu nekk ñetti dërëm waaye ñetti téeméer la ko jox waaw loolu mi ngi wan fi mu tegoon alxuraan nga xam ne maanaam ñu nekkoon ci réew mi tam man alxuraan sax sëñ bi da leen a yéemoon ñoom waaw bi mu ñëwee sax li muy man alxuraan xam nga moom mën na koo jàng waaw mën na koo bind mën na koo jàngale bëgg na ko waaye buy teral ko yor alxuraan sax ni mu koy terale mooy faw xa teraanga ji ko waa jamono daan terale moom jamono bi mu fi nekk na loolu suñu fàllu mboolem réew mi ñu néewoon doole te man alxuraan dañoo mujjoon kenn ku ci nekk am liggéey bu am solo maanaam koo xam ne bind alxuraan moom sax mën nga ko mën ko rafet da ngay daa rek yaa ko yor entreprise jamono ji yéen a yem da ngay bind di ko yët ndax da ngay bind boo bindee andi mu jox la loo xamante ne bi amul benn liggéey boo ko mën a liggéey ba amee ko ci loolu da lay encouragé boo eggee nga continuer di bindaat siñu sax wax na ko baakool di bind di ko yët kajoor di bind di ko yët waaw muy jënd ay mool di jarax comme na la ko siñu sax waxee kon ku mënoon a bind lu alxuraan la waaye jàngalu ko ci këram ci ay jàkkaam ci ay dëkkam ba mu fiy nekk ba bisub tey depuis 1913 ba léegi loolu arrêté wut ba léegi ni juróom-ñaari kaamil yi daanaka foo dem fuñ ne fii barabu Sëñ Tuubaa la da nga ko fay jàng dëgg la est-ce que te fekkoon na nit ñi ci geneen fànn waaye tàggat nit ñi ci ñu topp alxuraan da ngay xool ñi mu yar ku mel ne maam Thierno Birahim ñu wax la ne la jàkkaam ja ku daawul ku jàpput ku àndul ak jàpp daawul fu jullee damay dégg ci nettali mag ñi ñuy wax ne daan bu daan ñëw ci jàkka ci fajar gi day jël lampe bi di nit tànk yi Sëriñ Tuubaa ko yar yar Sëriñ Tuubaa waaw Cheikh Mamadou Fadal Mbacke ni mu mënoon a jaamoo yàlla Sëriñ Tuubaa way juram muy dafa am mag mu ñëw ci moom ne ko comme sëñ bi suñu borom da ko defal taw feexu yàlla nangul ko ñaan mu nangu mag mu ñëw ci moom ne ko damaa bëgg nga jox ma turu yàlla waaw man daal damaa xamut ngërëmal yàlla laa bëgg nga jox ma tur yàlla dégg naa sëñ Fallou daal di jóg daal di ubbi ak gaal génne ci ab turki dara ak bu ànd ak caayaam boo xamante ni maanaam fi ginnaaw gi yëpp dafa xar waaw di ko wan ne ko daal di ko wan ne ko xawadee rek waaw di ko wan ne ko maanaam nangoo jaamu yàlla mooy may ngërëmal yàlla dëgg la ku bëgg ngërëmul yàlla da ngay nangoo jaamu yàlla ku bëgg alal da ngay nangoo liggéey est-ce que te sëriñ bi ci loolu la tàggatoon mboole mag ñi muy jaamu yàlla ak liggéey te yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam andiwu fi lépp loolu dëgg la liggéey di tedde mooy tax nga bañ a tàbbi ci yu xaraam yi
te gis nga sëriñ bi mu ñëwee bokk na ci topp yonent dundal sunna seen salaam ba ci yii fi xew léegi ci réew mi sax sëriñ bi ba mu koy xeex ci këram maanaam biir këram sax ay atelier la ko xaajoon ci wàllu liggéey ñi nga xamante bi dañ lañ doon tudde ay doomi soxna ñoom sëñ Modou Mamoun nag ñooñu coup dégg lañ nekkoon di defar jaafara yeeg dalali marakiis yeeg maxtum yeeg nga xamante bi moom ay doomi sëriñ nga fa rek di ko def waaw ñenn ci mag ñi mu jël leen ñu yor atelier bi nga xam ne ñooy menuisier yi ñooy defar buntu yeeg tappaat yeeg ci aju am beneen groupe boo xamante bi ñoom ay romp jaan la ñuy defar ak ci basak lépp lu xeetoo ci wàllu basak am ñoo équipe boo xam ne ñoom ñooy defar néeg yi di ko defar ba noonu mu daan rafete aare loolu dafa am ay équipe yu kër nga xam ne bi kër gi ay atelier la yoroon la nekkoon lu mën a formation est-ce que am na solo sëñ Fallou loolu di doxalinu sëriñ bi ak ni mu loolu mooy ci wàllu liggéey bi ni mu xiréewoon nit ñi ci liggéey waaye ni mu leen xiréewoon ci jaamu yàlla jàkka gi nekk fi muy jiitali boppam ñu dellu si waat ci sëriñ bi digganteem ak yonent bi digganteem ak alxuraan loolu itam nekk lu am solo kon màggal bu ñu koy wax wala ñuy bàyyiwaat xel mbirum sëriñ bi buñ dellu si waatee dañuy gis ne téere borom bi subhaanahu wa taala am na fu mu ko tegoon fu rëy defe naa ba ci bind mi nga xam ne moom la bind sax muy xasiida yi da koy tënke ay aaya alxuraan yu ci baree bare loolu itam loo ñu ciy indil maanaam sëriñ bi ni mu ko fonke woon njaboot gi mu yaroon ni ñu xamoon mu ne ñoom noonu lañ ko fonke woon ak ni nga xamante ne noonu la ci soññee waaw xam nga téere bi mooy téere bi mooy li gën a tedd ci kaw suuf ndax téere bi rek mooy li nit mën a teg loxoom ci kaw suuf te du mbindeef ndax wax yàlla la te wax ju nekk dafa bokk ca borom loolu nag waxin la téere bi tedd gu téere bi tedd moo tax ki téere bi wàcc ci moom kooku mooy ki gën a tedd ci nit ñi alayhi salaatu wasalaam waaw ki tedd téere bi téere tedd gi mu tedd ki téere bi wàcc ku koy ki gën a tedd ci nit ñi waaye bi muy wàcc ci moom it weer bi mu wàccee ci moom weer woowu mooy weer wi gën a tedd ci weer yi est-ce que muy shahru ramadan moo tax téere boobu képp Jibril mi ko doon indi it moo gën a Jibril mi ko doon indi mooy ki nga xamante ne bi moom moo féete kaw ay sangam maanaam téere bi ñi ko laal ñëpp kenn ku ci nekk ca ña nga bokk sang nga ca est-ce que guddi gi mu wàcc it moo guddi gi mu nekk gën ci guddi yi est-ce que waaw téere bi mu bindoon moo tax sëriñ bi itam bi ko sama borom nammee tànn mu nekk jantub jamonoom yàlla borom bi subhanahu wa taala da koo xéeral boppam ci téere bi mu liggéey ci liggéey wax nga xam ne moom listixaar sax listixaar sax bu daan ubbi téere bi sax listixaar lay doon dëgg la mbir mu bëgg a xam ci ay yi muy tombeel alxuraan day wax ak moom ci lay lijjanti yi muy lijjanti xam nga moom dem na ba daanaka lépp yëpp da ciy listixaar yëpp dañuy wax ak moom ndax ba màggal gi nii bis bi nga xamante ne bi ñu ko koy fàttali mi ngi ci minaxul miskiya fi xawaarixal mbàkkiya Ahmadou Moussissé bi mu génnee ci kër gu mag di dem këram romb lëg gi ci mbedd mi waaw te lëg dafa baaxoo ragal nit boo ko jubee day daw waaye bi mu ñëwee ba jub lëg gi dawut mu jël mbalaan mi mu sàngoo woon ci fajar gi nee na teg ko ci kaw lëg gi muur ko bëgg a dem këram xelam yedd ko ndax dala naka ngay jubee lëg mu taxaw dala xaar dawut ba nga jàpp ko mu ne lëg gi naa ko yóbbul sëñ bi loolu sëñ bi mu xam ne lu mu yóbbu daga na moo koy nekk bi mu ko yóbbulee sëñ bi daal di ñëw dugg ci kër gi yëglu ne sëñ bi Cheikh Haza Arnab sëñ bi lii de lëg la sëñ bi daal di woowaat ñi fa nekkoon ñëpp ñu ñëwaat sëñ bi laaj leen ne atadruna dama ata bii naan ndax xam ngeen li ko fi indi léegi xam ngeen lu fi indi arnab gi ci boppam muy léegi ci ndax xam ngeen li ko fi indi ñu ne ko déedéet sëñ bi laajte ne tay la lan ñu wax ko ne ko tey alxames la mu laaj lan la tombeel ñu ne ko fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar est-ce que mu ne lëg gi dafa ñëw ngir fàttali si ma bis bi nga xamante ne bi ci lañ ma ci lañ xëye woon Mbàkke Bari noonu yi génne ma dem di liggéeyal sama borom waaw kon moom daanaka borom bi dafa eggoon ci di wax boole bi ko wër ndeysaan nga xamante bi keroog ci bis boobu la wax mag ñi la suñu mat jow paxa la wax ne ko wool suñu Balla Faali mu woo suñu Balla Faali mu ñëw mu joxe ndigal li ndigalul màggal gi ndeysaan muy ni ko murid defe nii te alxuraan itam moo ñu ko njëkkoon a wa zakkiruhum bi ayaamillah inna fi dalika la ayatin li kulli sabarin sakur bisi yàlla yi yàlla daa wax yonent yàlla sax ne waxal fàttalil sa gaa yi bisi yàlla yi dégg naa sax foofu doguma la mais ci lëg gi ci boppam rek muy turu lëg bi di arnab waaw da cee génne yu bare bari dafa leen wax ne alif gi al isharatu ila al ijaba maanaam nangu gi nga xam ne moom la ko sama borom nangul lëf gi loolu la ñëw gis mu ne leen alifuk arnab gi mooy al ijabatu mu ne ñëw ci raa gi mu ne ila rahmatil kaamilati shamila maanaam yërmande baatu rahma la ñëw ngir kii ko mandaragaal ko moom itam raa gi muy noon gi mu ne nafil kaamili daaimi xaalanoo ma aalan maanaam njëriñ comme li sëñ bi waxoon nan saa nafxin bilaa dararin sëñ bi njëriñal kese la waaw
baa gi itam ila barakatil kaamilati shamila muy barke bi nga xam ne àggoon na foo xam ne alxuraan ji bu ko ubbee aay jum dajeel daa am lu muy wax ak moom jamaa daal yi noonu lépp noonu lu mu ciy jëflanteel dafa egg ci di wax ak moom loolu nag tolluwaay la bu kawe la ndax xam nga moom daa eggoon ci xaal boo xam ne dafa nekkoon foo xamante moom jëflanteelu rek nit ñi d'accord jëflante borom la jëflanteel ci lépp boo demee ki dooru daara ni koy gis ma naan wa allimil a'daa anni indaka la indahum waaw te booba ay noonu ko wër di ko naan xoolal waxin wu neex ñëwal xoolal waxin wu benn laatal loolu wa allimil a'daa anni indaka la indahum busharatan li jundika faxaan na ko tax allimatil a'daa anni indaka la indahum busharatan li jundika loolu lu muy tekki Sëñ Fallu mooy yow yàlla xamalal gaa yi muy noonu xamal leen ne leen man ci yow laa ne newuma ci ñoom nekkuma ci seen programme de man ci yow laa xamal leen loolu waaw xamal leen loolu nga xam ne moom ñoom liñ koy def loolu dafa neex liñ koy def jàpp ne lu ko war a métti la est-ce que loolu day neex ci moom parce que day yëg ne borom ba ki koy def waaw nga xam ne moom gisatul seen jëmm yi waaye egg na ci dundam gi maanaam moom bu doon daa yor koogus ndox ñëw na ba ci géej ne géej damaa bëgguñu boole géej na ko sotti la mu sotti nga xam ne foo laal géej la waaw nga xam loolu léegi nag wax ji am na ci yoo xam ne doo ko mën a wax ndax lay doon wax joo xam ne boo ko waxee ñi ci tefes gi duñ ko dégg dëgg la waaw te tey na ñi ci géej gi itam mbir mi du leen itteel trop dëgg la de waaye loolu de moom ay kàll la ci seen i kàll la waa na ni lastu ara siwaaka wax na ko ci nuru daari ni encore yàlla wa ana ni lastu ara siwaaka yaa jaa'ilan hawaaya fi hawaaka mu ne yàlla man gisuma duma gis ku dul yow waaw ku jàkk ci kanamu sëñ ba yàpp ne yow la sëñ bi gis moom yàlla gisuma la yàlla lay gis même bu lay xool yàlla lay gis ci yow même ba yàppee ne yow sëñ bi yow lay jëflanteel moom jëflantewul ak yow yàlla lay jëflanteel d'accord sëñ Fall danañ ñëwaat ci loolu danañ ci ñëwaat xam nga yooyu rek ma koy dencal ci ñu war a waxtaane ci irfaana yi ci aju danañu amal solo lool insha allah te la différence soxla na ko waaye buñ dellu si waatee ci diggante sëriñ bi ak alxuraan man loolu sëñ Fallu yitteel na ma lool te bëgg naa ñu waxtaane ko ci jamono ji parce que léeg-léeg itam alxuraan dafa nekk téere boo xamante ne mooy dusturul muslimin julli di ñoo ko moom mu dellu si waat ci ñoom sëriñ bi fonkoon ko daan ci xër di ci soññee maanaam jullit bi dëgg-dëgg rek nan la war a jàppe alxuraan rawatina kii askanoo sëriñ bi waaw xam nga jullit bi moom dafa war a xam ne li jiitu mooy téere yépp dafa war a gëm ba pare di dund ne alxuraan na ci féete kaw yëpp moo féete kaw téere yëpp noonu la ko siñ dund ne tey jullit bu nekk ci loolu programme boobu nga war a nekk benn ba ki tegee mooy jullit bi dafa war a xam ne boo saa yuy wax ak nit ba kooku ne ko yàlla nee na da ko war a jox nopp bu baax bi booy wax ak nit ba mu ne la yàlla nee na da nga ko war a jox nopp bu baax bi nga ko war a jox maanaam ndax waa ji waxutul waxi boppam wax nga lu rëy waaw waxutul waxi boppam waxutul waxi baayam saa yu nit ki di wax ak nit ba mu ko ne yàlla nee na nangam jox ko na bu baax ba ja déglu ko lam lay wax bu dee ci alxuraan la nekk te wér na moom dégg ak topp maanaam wax alxuraan yàlla nee na gu wér nga xam ki koy wax alxuraan la lay wax te xam nga alxuraan la lay wax booba du toog ki seet yow jàppal ne sëriñ bi da mel na sëriñ bi la ko wax ndax sëriñ bi mu fi nekkee nekkee fi woon lu weesu yàlla nee na ci loolu la nekkoon waaw digle lu baax ak tere lu bon waaw digle lu baax tere lu bon loolu lépp programme Sëñ Tuubaa yëpp ki loolu la nekkoon te it ci alxuraan la ko doon jël li alxuraan digle la doon digle lim tere la doon tere kon ab jullit dafa war a bëgg alxuraan benn waaye dafa war di topp alxuraan di ko jëfee waaye daf ko war di jàng waaw wala salaatatan min al ahsaabi bis bu set comme ni ko Sëñ Tuubaa waxee jullit bi lu mu sàggan bu xëyee war na jàng ñetti hizbi alxuraan gis nga wirdul maaxuus sax boo ko dee jël dañ lay wax ne la jàng alxuraan wut ci ab dog di ko jàng daf ciy bokk kon jàng alxuraan ndigalul yàlla la naam muy isno am bi nga xam jullit ñëpp dañ ko ci am waaye sëriñ bi ci boppam it da ciy amaat jégleeg boppam te it loolu wax dëgg yàlla njabootam maanaam damay faral di wax ne Sëñ Tuubaa mooy nit ki gën a sàmm ndonoom ginnaawam man xawma ko kun gën a sàmm sa ndonoom que Sëriñ Tuubaa Sëñ Tuubaa amul benn dëkk bu Sëñ Tuubaa mas a jaar buñ sàggane man xawma ko xawma fenn fu Sëñ Tuubaa mas a julli fun sàggane xawma ko dëkkam bee boo demee daaray kaamil gis nga fa ñu ko def fa gën a jékk ca dëkk ba mooy kanamu jumaa ja fa lañ def daaray kaamil kërug alxuraan def fa kërug alxuraan doomam ju baax ja Cheikh Abdoul Ahad loolu rek néew na ñëw ci àdduna bi waaw fekk bâtiment buñ tabax mu egg ne kër gi kër alxuraan daaray kaamil waaye ba ñëwee ci jumaa ji it ñu wut fa benn barab boo xamante bi ña fa nekk jàng alxuraan rek la ñuy def la ñuy sant dëgg la est-ce que ñu siq ak
bunt bi ngay jaar ngir dem ci jumaa ji ci kanam gi ci penku bi ku baax ki nekkee côté bee waaye jàngkati alxuraan yi nekkee côté bi loolu day wane ne sëñ bi doon ñi mu fi bàyyi ñu ngi sàmm ndonoom waaye alxuraan niñ koy jànge ci Touba ak niñ koy mokkale loolu yéem na àdduna bi yëpp niñ koy jànge ak niñ koy mokkale damay jàpp ne Touba bokk na ci du ma ne mooy dëkk bi ñu gën a mokkale alxuraan ci àdduna bi waaye man xaw ma fu ñu gën a mokkale alxuraan ko Touba ndax comme xaw ma àdduna bi yëpp waaw du maandu wallaay waaye daal man xawuma fenn ak la fa nekk ci lim ay jàngukaay alxuraan waaw Touba la fa nekk ci ay daara waaye la fa nekk ci ay nit ñu mokkal alxuraan xataa jigéen ñi nga xam ne ci jamono dañ daan wax naan jàngum jigéen moom xam lu mu jullee doy na ci sax Touba la fay nekk ci ay kaang yoo xamante ni bii dañuy muuru nekk ay soxna kenn mënu koo takk dëgg la waaw yëbatuñ ca dañuy koy bind jigéen ñi dañ koy bind góor ñi di ko bind waaw nga xam ne léegi daa bokk sax ca programme bi même soo waree jàng leneen da ngay jàng alxuraan ba bokkal ko doo ko dem jàng leneen kon ñoom ñu ngi sàmm ndonol sëñ bi ci alxuraan waaye yooyu yëpp lu baax la nag muy mbind meeg njàng meeg mokkal mi yëpp waaye am na leneen loo xamante ne bi itam mooy jël seen tànk teg ko ci alxuraan ci digal yàlla yi bu yàlla ne julli leen ñu xam ne ñëpp ci bokk ndigalul yàlla la kenn génn ci ñu ànd dem julli ci bu ne woor leen ñu ànd dem woori ndax yàllaa ko digle bu ne natt leen azaka noonu nga ko toppee ba ponk lislaam yi jeex aji leen màkka nga xamante ne bi léeg-léeg sax nga dégg ci ñenn ñi classe suma mbokk yi nga xam ay daanukat lañ ñu naan man màkka wuti ma fa dara ak damay dem Touba ak nangam ndax suñ Touba nee na ku ñëw suñ Touba mosul wax ne ku ñëw Touba aj nga màkk waaw mu sox loolu déedéet wax suñ Touba waxul loolu de dafa wax ne ca duñ ko ca waxee de ca kii làkkub Touba bi xasida gi ci Matlabul Fawzayni waaw dane wax xajjatan liman bi dofin irtada waaye wa xujjatan ala muxaalifin gada maanaam do ki lot xam nga aj màkka ponk la ci lislaam ji waaye day ponk boo xam ne daa am lu ci aju mooy ak man istataa ilayhi sabilan waaye boo mënut wàcc na la léegi kon màkka gi wàcc na la moom dafa ñaan boroomam ne ku ñëw ki nga xam ne mënut dafa doof dafa lott ci dem màkka bu ñëwee toyaaba ja nga ko doon fay maa ngi la ñaan bu ñëwee sama dëkk bi Tuubaa nga defal ko toyaaba gi toll noonu waaye loola ki mënut waaye dem màkka ab ponk la ci lislaam dem Tuubaa du ko teggi d'accord waaw yooyu ay sew-sew la yoo xam ne dañ cee war di loolu mooy ni sëriñ bi doon dundee parce que sëñ bi ndigalul boromam yi maanaam moom doonul ku sàggane daray farata déedéet wala mu sàggane daray sunna wala mu sàggane daray luñ sopp maanaam bu ma déggee sa galenu wax mooy cofeel gi ci alxuraan bëggeel gi ci alxuraan ci jënd kaamil yi ci yar ci njaboot gi ak niñ ko sàmmee noonu it la fonke woon di ko dund mooy nga xam ne bàyyiwu ci dara mooy al ixtisaa gi ñu tàmbalee woon waxtaan bi royin wu rafet roy yonent bi yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam royin wu rafet ci ndigal yàlla yi roy ko ci ndigal yi parce que yonent bi boo koy roy ci topp ndigal yi rek koy royee ak bàyyi tere yi est-ce que ci loolu mooy programme bu baax bi nga xam ne sëriñ bi ci la nekkoon te gis nga moom ci boppam amoon na yéene ji wax naa ko sànq bii bi ma tàmbalee yaminu rabbiya mazarul mujtaba afdalu min mil biladi zahaba adduna bépp xam nga adduna bu ko waxee Tuubaa ngi ci biir nee na bu ñu ko doyoon urus ba mu fees di ma ko jox di ma ko neexale nee na man dem siyaare yontu yàlla Muhammad barab ba siyaare ko rek kooku du wax ne ku aj ci man jërul ngay aj waaw kon yooyu ay sew la yoo xam ne am na solo Sëñ Fallu màggal buñ ko waxee dañoo wax ne cant la ñuy wax bernde bernde yi moom fees na lool niñ koy defee tubarkàlla mi ngi gën a méngoo ak jamono waaye ak jaamu yàlla bernde jaamu yàlla la waaye jaamu yàlla itam ci ibaadaat yi nga xam ne moo ci aju nan lañu war a xam nga màggal muy taazim xijr maanaam màggal tukkib sëriñ bi nga xam ne da ciy sant boroomam ne nañ ko ci santale boroomam loolu lu am solo waaye li mat a xam te am solo mooy kuy dem Touba ku ne na nga xam ne da ngay dem Touba ngir di santale sëriñ Touba yàlla sëñ Falloo ko woote woon pour ñu def ko waaye sëñ bi dafa joxe ndigal ku ne di ko def fa nga ne waaye booy demee na nga xam ne daa am yu la waroon yoo xamante ne bii war la yoo xam ne dem Touba du tax wàcc la léeg-léeg nga gis ko gagar ku jóge fii sol ay daal lam takk ko naan man dara bu ma duggee ci dëkk ba léegi tekkiwu ma ko ndax ca liggéey ba la nekk ca café ya ca togg ya ca nangam ya waaye bu mu fàtte ne laata muy dem Touba waaye laata muy màggal wala balaa ma ak màggamam la mën a baax sax day fekk ne boobu dafa julli suba julli tisbaar julli tàkkusaan julli timis julli gee ndax yooyu ay farata la yooyu ay farata la yoo xam ne ci diini ji la bokk
te sëriñ bi dafa ñëwoon ngir tabax yeesal sunna waaye ñëwut ngir màbb ko diine sëriñ bi dafa ñëw ngir yeesal ko waaye ñëwut ngir màbb ko boo demee ca ba muy doog a door ba fi way jërëm doog a jóge te ñu yóbbu way jërëm denc ko ba noppi di ko yóbbu nan ko kaay nga nga yóbbu la ca buur ba mu teg la fa mu tegoon sa way jur xasida ga mu bindoon daa bokk ci yam fa waxoon muy xaaloolu yarkan xaaloolu yarkan li abwaabi salaatini taxus jawaïsa tuxni kulla maa xiini dafa wax ne fa qultu xasbiya rabbi wallaay waktafaytu bihi walastu raadiya xayral ilmi wa diini mu ne leen man sama borom doy na ma te doyloo naa ko lu dul xam-xam ak diine awma ca loola soxla kon sëriñ bi bu wootee képp ku ñëw na nga xam ne bis bi dafa am zahir am baatin zahir si mooy li ngay jël di ko joxe di ko berndeele gan ñi loolu lu baax la sunna la sax teral gan waaye ndigalu sëñ bi da cee nekkat am pay boppam gu bis bi jagloon waaye nag bu mu tee la yàlla digle woon bi ngay ñëw na nga ca bàyyi xel kenn ku nekk nga fexe ba bañ a yàq sa màggal ci bañ a sàggane ndigal yàlla yi benn ba nga tege mooy ñu moytu rendez-vous yi aussi au lieu que sax nga góorgóorlu ci ndigal yàlla yi waaye ngay def safaan ba contraire ba muy soxna sa nga daan waxal mu nekk ndar ci TikTok bi wala WhatsApp te mënu leen woon a gisee ngeen joxante rendez-vous Touba su ngeen ñëwee nga dalal leen fi barab ngeen lal seeni mat laa ci kaw terrasse nekk ci yeneen te yooyu yu bare solo ngay wax nii ndax it màggal kii ñëw war nañ ko wutal programme war naa am programme lu muy sasoo ne bu ma demee ci loolu laay nekk xam nga nit ñaari matière ñaari mbiri ko séq muy maddiyan ak ruuxiyan dafa am loo xamante bi da ngay dundal ruux gi ci bis bi wala war a dundal jëmm ji jëmm yi la ñuy berndeel ci yàpp wi ak ndawal ji yami àndal waaye ruux yi dañ leen a war a berndeel dëgg la te ruux yi mënu leen dara mënu leen a berndeel lu dul jaamu yàlla tudd yàlla lu bari di jàng xasida lu bari di jaamu yàlla sa kemtalaayal kattan fexe ba doo faat waxtu doo fa def benn móorant ndax mag mu toll na Sëriñ Tuubaa ak fa ko boroomam toll mu woote nga ñëw ba wuy si ñëw di caaxaan moom de bi mu fi nekk kenn mësu koo ñemee def këram déedéet macha Allah te dañuy wax ne Touba ab kër la kër jàmbur nag sëñ bi mu fi nekk amul kenn ci mag ñi ku sa maqama masa egg ci ñu woote ci jàkk gi te wuy jiwoo am na solo sëñ Fallou liy firndeel sëriñ beek alxuraan alxalifa Cheikh Mouhamadul Muntaqa yàlla na ko fi yàlla yàggal te may ko wér ndax ku am vision la waaye nitu xam-xam la te itam nit ku sell la ku bëgg alxuraan la dafa mel ne sax dafa dàbbulewaat na ko woy juróom ya daan defee ak magam yi ko jiitu keroog bi mu defee appel ci benn fanu safar ba mu xëyee rek la mu daal di digle mooy jàngum alxuraan dafa mel ne kon maanaam signal boobu message boobu looloo war a continuer rek ba ba màggal gi di jeex waaw loolu sëñ bi ci loolu la nekkoon loolu sëñ bi am ko moom xiraatuha kanzi wa jaahi wa rifaatin alxu sëriñ bi ma xaama mi mu am lépp li ñu yaakaar ki sëriñ bi sëriñ ci alxuraan rek la ko amee nga xam ne baat yooyu alxuraan la doon tagg di ko wax waaw di ko jàng ko moom maanaam jàng ko jàng gi nga si nga moom si mu taxaw mu digle Sëriñ Tuubaa daan wax ne di ko def di ko jàng xiraatuha jàng alxuraan mooy koomam mooy ndàmbam maanaam tey bu doon compte bancaire boobu nan mooy sama compte est-ce que daraja am mooy ak yëkkatikoom léppam alxuraan la woon sëriñ bi léppam alxuraan la woon alxuraan la daan jàng di ko jàngale di digle nit ñi di ko jàng ku ko bind mu jënd ko ku ko mokkal mu taral la sëñ bi ci programme boobu la nekkoon programme dafa leer kon bu wootee ñu tàmbalee ko njàngum alxuraan njàng mooma naam nañ ko jàng balaa bis bii di ñëw waaye ka ñëw ba ca bis ba te am temps fursa benn temps boo xam deful dara ngal la waaye bu mu dem jeexal ko ci ay caaxaan di yàq ak màggalam na góorgóorlu ba bu ci mënee jàng alxuraan bu jàng ko ci su ci mënta jàng alxuraan bu jàng ci xasida su ko ci mënut mu def asalaatu ala nabi waaye bañ a neenal benn waxtu masha Allah ndax ni ma ko waxoon léegi rek mag mu sëriñ toll na sëriñ Tuubaa ba nga tege mooy xasida yi it war ma ji képp koo xamante bi ubbi nga xasida ba téye ko tiim ko sëñ Mbàkke tey buñ la joxoon aw kayit woo xam ne sëñ Tuubaa ko bind ci loxol boppam ne la kayit wi sëñ Tuubaa ko téye woon ci loxoom di ko bind waaye nag kayit wi dañ koy jaay dana jar wala du jar kay dana jar de waaw moom kay tey da nga gis koo xam ne bu ko génnee dina ko fonk lool ndax li sëñ Tuubaa da ko téye woon maanaam lu masalaal ci moom suñu mag ñi ko amoon waajur yi ña ngi ko denc fa gën a kawe di ko barkeeloo waaw mais xasida gu ci waaye tiim na sëñ Tuubaa tiimoon na ko dëgg la maanaam saa yoo tiimee suñu di waaw xamal tiimoon teg ci sa bët xamal ne tiim nga lii nga tiim sëñ Tuubaa tiimoon na ko yemul ci tiim ko waaye lu jaar ci moom la mu génnee ko bind ko yaxal ko waaw te moom bindam dafa doon wax ne
lan karaamati xattu yeddi. wax ma tax bayit boobu sax waaye mooy fi muy waxee ne. kitaabati min lawxi rabbi tunqalu. wallaahi ndeysaan waaw nga xam te bi nee na li muy bind mi ngi koy toxalee ca lawxul mahfuuz. waaw nga xam ne borom bi da ko jaarale ci moom. mu di ko sotti. waaw tiim gi mu ko tiimoon rek di ko teewlu ku tedd ki. ak xaal ba mu tolloon bi mu koy bind. ak tolluwaayam. yow nga téye loola yow téye ko. teewlu sëñ bi nga war a def ngir mën a tëbbu. ndax xaside yi leer lañ. waaye boo bëggee di tëbbu ci xaside yi ci leeru sëriñ bi faaw ngay teewlu ku tedd ki. dëgg la macha allah ñu bàyyi yooyu bu ñu ci bàyyee xel dana tax. am na solo fomeek yu bari yoo xam ne dañ ko ci boole lépp. dëgg la sëñ Fallou dafa mel ne ñi ngi jeexal. waaye yaa ngi joxoñ boobaak léegi ñaari yoon. lu jëm ci fomi ak comportement yu baaxut yi nga xam ne yaa ngi koy seetlu ci ndajee lislaam yépp mu mel ne ay dérapage yu bari dafa tàmbulee am ci àdduna bi. am ci jullit ñi am ci ñu di jullit. waaye loolu nag dañuy topp léeg-léeg ba ci place yi nga xam ne sax wëreesu ko foo woon a def donte wëreesu koo defee fenn. waaye foofa la rawee te ñu di ko fay def. ban message ngay joxe ci loolu ñu tàggatoo ko. waaw oustaz message bi may joxe ci loolu rek mooy loolu njiitul daayira yi. ñoo ci war a góorgóorlu bu baax di def ay organiser ay séminaire balaa ñuy dem Touba. séminaire yoo xam ne dañ ciy jàngale sëñ bi. maanaam ñu ngi def safar yi ñuy def nii. taxaw ci mbedd mi ngàbb sa këll ku romb nga dogale ko ne ko joxe defal fay nangam dañuy safar dañuy maanaam yow da ngaa bëgg a berndeel nit ñi waaye amoo loo leen berndeele wàcc na la jërul kar kenn di gaareb otoom ak jëru ko de non jëru ko wax dëgg yàlla mook ndogu yi ñuy joxe ndogu loo xam te man damaa dëkk ci koñ bi nga war maa jox ndogu man nga war a jox ndogu waaye man bala nga maa jox ndogu faaw nga kar ma ci mbedd mi tardel ma fa ma war a liggéey ji lu mat ay minute jëratu ko man li ma la war a jox ba ngoon jotee bal ma gindi ko kaas kafe naan ko rek su ko defee lu am solo nag su ko defee yooyu da nga ko waroon remplacer organiser ay séminaire yoo xam ne daayira yi dañuy daje ci koñ bi di jàngal soxna yi ci koñ bi te mosu nga xam ne ñoom màggal ba màggal la ñuy dem Touba màggal ba màggal la ñuy fréquenté yoon wi mais ñu am na itam benn message loo xam ne yitteel na ma loolu loo xam ne bëgg naa ñu soññente ci tàmbalee ko sama bopp mboolem koo xam ne da ngay màggali xam màggal la ñuy wax bernde la waaye bernde gi du waa Touba rek la ñuy wax ne ko yéen a war a bernde maanaam day am xam nga bernde yi amul ñun ñi yéen a war a bernde maanaam kii màggal si itam war naa jàpp ne moom it war naa bernde waaye yow waroo ñëw mel ne ku ñëw ci hôtel nañ ma baal waa Touba moom ñun duñ jàmbat buñ sañoon kër yi fees dell ki gan lu ñu am buñ ko ci defee itam bu déwénee ñu amaat du ko ëpp waaye kii ñëw itam war naa yëg ne moom it am na lu muy sàkku si moom xam nga ñaar ñoo fi nekk waaw daa am ñoo xam ne dañuy màggal mooy ñiy berndeelaate waaye am ñoo xamante bi ñoom dañoo màggali waaye ñoom màggaluñ waaw ndax sëñ bi dane na ngeen waaw xam nga loolu itam la yàlla mat naa xàmmee commencé ci ginaar ba ci giléem kon kenn ku nekk da ngaa war a fexe ba sa dara dem ci donte nag ñiy berndeel bu ñu gisu woon kenn kuñ berndeel waaw bernde gi waaw du mën a nekk moom waaye nag ñoom itam nañ am pas-pasu waaw mais ñun ñëpp bu ñu àndee ci bernde bi loolu beneen affaire la yow yaa ngi seetlu loolu day gën a maanaam fàllu gan gi ñëw ci kër gi jàpp bi mu ñëw sax mu indaale paquetum ndox xam nga ndoxam ci kër gi waaye yëg-yëg bi mu am ne man damaa def si loolu dafa am leneen lu muy symboliser ci xol loolu moom ak yokkuteem lay doon rek moom ci boppam ndax bu ko deful nit ma nga fa nag bu ko deful ma nga fa waaye bu ko defee kam àndaloon te defu ko woon daaw day dellu rek ci wax ne ko Sëñ Saaliw daan wootee ñaar ñu fi dende kenn ki fonk ko ki des ñàkk ko fonk ki ko fonkut du dañ mukk di gis ki ko fonkoon li mu koy rawee jamono bu nekk kon mbir la sànni la woo xam ne day dellu si waat ci yow mi ngi mel nga jàkkaloo ko mbir di sànni ab tënk si bisub sëriñ bi lu ci waaye def ki sa bopp lay dellu si ndax sëriñ bi la yàlla barkeel mbiram dëgg la sëriñ Tuubaa la yàlla barkeel mbiram lu ci laal rek barke bi topp loolu yomb naa xam fi mu toll nii ñun ñi ñëpp ku ci defalul woon dara diine yi rek waaye boobu fi mu toll nii ku ci muusa ka waane ba sëñ bi ma sa julli sa kër maam nga xam ne julli dafa arom woon di yàlla rek tàkku sa fekk ko fu mu julli fa julli gëm fa julli woon mën naa doon teraanga ju lay topp ba sa ngir dund ndax jamono bi nit ñi duñ dégg di ñëw di fa siyaare si soo fa wootee jumaa ñu tabax ko ci lu gaaw yow ki sa bopp sax ba mu barke bi sëñ bi topp la kon li jëm ci sëriñ bi kenn ku da nga war a fexe ba def ci waaw boo ca mënta def lépp ku cay def nga jàppale ko. macha allah loolu am na solo jërëjëf suñu Fallou Fall Daarul Baraka jërëjëf mbokk yi ñu doon seetaan ci la Différence TV suñu Fallou waxtaan wi neex na waaye waxtu wi jot na xam naa ma bàyyi rek nga joxe kàddu yi nga xam ne moom ngay tàggatoo. waaw kàddu tàggatoo yi de mooy di santaat yàlla bu baax ci di la sant ci wax gi nga ma waxloo ci. ndeysaan ku baax ki nga xam ne moom yàlla melal na ko ni mu ko melal. ku wax ci mbaaxam gi. da lay sagal rek. dëgg la ku la kaay wax ci it dalaa bëgg a sagal. waaw ndax moom na muy mel na ne ba pare. na muy mel. mel na ne ba pare
yàlla yóbbu nag yàlla jox na ko yóbbu na ko fa mu ne yàlla yóbbu fa ko yàlla yóbbu na ko fa ba noppi. dëgg la waaw dëgg la. sëñ bi moom day si yokkoo ci moom rek. yéen si yokkoo ci moom. kon maa ngi lay sant bu baax di la gërëm ci wax ki ma wax la ci ku baax ki. di sant di gërëm képp koo xam ne mi ngi doon topp. te it bu fekkee ay njuumte feeñ na ci kàddu yi ñu xam ne ki doon wax nit la. koo xam ne ak xamam matut mënut a ñàkk mukk ay kàddu yu njuumte am waaye su boobaa nañu dogal ngànt. rawatina doomi soxna yëpp. in uridu ila al islah ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. amiin wasalaamaaleykum wa rahmatullahi. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu sëñ Fallou Fall Daarul Baraka jërëjëf mbokk yi doon seetaan La Différence TV jërëjëf Assane ci réalisation bi caméra bi ak montage bi ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax bëgg nañ ci ni ngeen ñuy toppee bu leen dañ di ñu topp danañ wéy di indil lépp loo xam ne am nañ yaakaar ne amal nañ leen njariñ ci seenu bopp bi nga xamante ne mooy La Différence TV lu jiw a jeexut jógu fa salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ô 18 Safar, brille, éclaire le monde par ta lumière sublime. Purifie les âmes par ta clémence démesurée. Sauve-nous par ta miséricorde généreuse. Vivifie nos cœurs de tes khasaïd envoûtantes. Oui, 18 Safar.